طال انتظاري وتفتيشي وما وقعت عيني على مثل شيخي مودكا فبكت طال انتظاري وتفتيشي وما وقعت عيني على مثل شيخي مودكا فبكت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb Serigne Touba kon bokki taalibe yi nga xam ni yéenay faral di seetaan seen télévision di Touba Kane TV ñeen ko baaxoo ci seen jotaay bi ñu waxtaan di jotaay waxtaan ak mag tey yi ñu ngi fii si Lamediane buñ ko tuddee xel yépp dem ci Touba Kane comme ni ko seen waa Touba Kane TV di defee saa su nekk rek mooy ci xew-xew yi nga xam ne aju na ci Touba Kane ak li ci aju taxawaay bi nga xam ni moo ko ca war ci loolu la nekk gannaaw loolu ñu ñaanal bu baax a baax suñu kilifa yu tedd yi gannaaw ba nu ziyaare ñaanal sëriñ maam Ibrahima Kane ñi xalifa sëriñ maam Mor Warxa Kane ñaan suñu borom yàggal ko fi te dur ko ak wér ñaanal bu baax tam sëriñ Lay Kane mi xalifa sëriñ Modou Kane ñaanal ko bu baax a baax yàlla suñu borom doole ko wéral te yàggal ko fi ak njabootu sëriñ Modou Kane gépp di ñaanal baax seen jëwriñ suñu yaakaar sëriñ Cheikhouna ak njabootu Alaaji Modou Kane gépp ak mboolem askanu waa Touba Kane di comme ni leen ko waxee rek ñu ñëw ci seen jotaay boobu di waxtaanu mag tey ñi ngi Lamediane xam naa Lamediane ngir gën a xamante ak Lamediane ak dëkk bi ak cosaanu dëkk bi ñi ngi fi ak kenn ci kilifay dëkk bi di suñu bàyyi di suñu maam sax Siny Diop nga xam ni bokk na ci kilifa yi nga xam ni ñooy kilifay dëkk bi fi mu toll ni ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak bokk taalibe yi su ko defee xamale ñu ak dëkk bi kon suñu maam ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk taalibe yi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf ñoo ngi nuyu sëriñ Cheikhouna Kane di nuyu sëriñ Lay Kane di nuyu ahlu Kane yëpp di dugg ci mbir mu jafe ndax mënunoo bañ a wax ndax yàlla dogal na noo fi magandi nekkandi fi ñu dinu sant liggéey bi nu aman yéene wax ko na mu nga jekke ak na mu rafete waaye nag su fekkee ne dañoo am ngantul am wéradi waaye sunuy doom am yitte ci nun am yéene ci nun ba tax ñuy jóg ñëw bëgg nu waxtaan ak yéen ngir yàlla su ko defee Abdou Kader mii nga xam ne mooy sama doom nga xam ne moom laa sant liggéey bépp lépp lu ma mënan ak lu ma mënul lu mu ci man mu defal ma ko ngir yàlla di gërëm di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool tey fàttali sëriñ bi ne ko day noo ngi nii di sàkku ñaan su ko defee sëriñ bi man maa ngi taseeg moom ci sëriñ Modou Kane ci laa duggee ci moom sëriñ bëgguma wax lépp mënuma wax lépp waaye damay sàcc ci xam ne moom ku baax la koo xam ne kii sama waay la woon ju baax ndax moom Alaaji Cheikh Modou Kane mu mag ma mos naa ñëw Ndakaaru ne sëriñ bi yow ma defoon ni essence bee ca kaw nga nekk ma ne ko déedéet sëñ bi de fii laa nekk ma sayer de moom moo nekk foofa fii laa ko jàngale mu dem foofa mais man de defoon naa sax foofa nga nekk ndekete day wax ak man ci lu ma xamul ñu teg ci fukki fan ak benn yàlla dogal ma jóge fa ci lu ma xamul sax moom ma fi jëlee sax xëy na xam na ko waaye man waxuma ko lu ma ko yàqal wala lu ma ko def ngeen baal ma de ndax loolu damaa ñor te musuma koo wax am nañu ko xam waaye musuma koo wax mu ne man de dama defoon sax fii ca kaw nga nekk man ka sëñ bi di wax dëgg yàlla fii laa nekk man de dama defoon sax foofa nga nekk ma am fa fukki fan ak benn ki may liggéeyal ne ma dama bëgg diw mii nga ànd ak moom ma ne ko diw mii day miin na fii man miin naa fii waaye samay waa kër laa àndal samay doom laa àndal te musuñu ma yàqal dara musuñu ma tax fay dara
ginnaaw mosuñu ma yàqal dara moo tax kii nga xam ne dañu fee tase ñaani moom ko de waaye nag mënuma ànd ak moom ndax bu lu yàqu maay fay loolu de moom wax dëgg yàlla mënuma ko ci loolu la doon teqali ko maag moom maag borom kër gi wax dëgg mbetteel am ca ba tax ma yóbbu ko tribunal yàlla dogal ma gagné ko 1,57,288 biray mii nga xam ne mooy sama taaw moom laa ko tudde fekk defal na ma lu baax ba ma sant ko mënuma waxati leneen lu dul xam ni sant ko rek laa mën a def waaye nag dem naa ba gagné ko waaye bàyyi naa ko ngir yàlla ak sama taaw bi ma ko tudde ndax dañoo def lu jekk ba yegg ci loolu kon nag bàyyi naa ko ngir yàlla ma ñëw wax ko sëriñ bi loolu nag de moom moo gën ndax sëriñ Tuubaa de moom noonu la def moom ba mu ànd ak tubaab bi ñu defee ne ñooñ koy fitnaak yooyu ba mu ñëwee da leen a jéggal kon nag loolu wax dëgg man de kontaan naa ci moom sëñ Modou moo ko wax bokk yëpp ñi ma xam ñëpp yéene ma jàmm tax mu metti leen man leen nag lii lay def ndax lii nii rek la du ma ne waaw ba noppi nit yéet ñëw fii di fa million jari soxlawuma ko sax 1000 francs de yombu ma de waaye million bi de wëcc naa ko ban ndax tiraanga jënu weesu ok jërëjëf mel na ni loolu ci kaw ndigal nga ko teg de daa mel ni kon de waaw ndigal lu wër ci laa ko teg ndax sëriñ bi moom daa baax lool nag de moom wax dëgg yàlla ngeen baal ñaax ma sant njaboot gépp mbokk yi jërë ngeen jëf gannaaw ba ñaanalee suñu wayjur woowu ak kaddu yu passif yu am solo yi nga xam ni rotal na ko fii comme ni nga ko waxee rek nga xam ne lépp ci kaw ndigal te it suñu kilifa gii di suñu wayjur moom itam di Baye Abdou Kader Diop mi nga xam ni mooy aw làmmiñam comme ni nga ko waxee nga xam ni li muy wax yëpp ci ndigalam la ko waxee ndax ak wérati yaram ak xat-xat yeeg yooyu kon dañuy jox suñu Baye Abdou su ko defee mu daal di nuyoo moom tam su ko defee ñu daal di dugg nag ci waxtaan bi. bisimilahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum bokki taalibe yi asalaamaaleykum bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ Baye Siny mi toog di sunu xalifa ci dëkk bi ñu nekk tey yàlla teg ko fi yàlla na fi sax yàggal ko wéral ko kàttanal ko ba mu dolli noo gunge ndax kenn du leen lépp mooma ñu ngi koy nuyu ma di leen jottali na kàddu yi nga xam ci moom lay bawoo ndax moo fi teewal waa dëkk bi tey di xalifa dëkk bi ndax Aliou Diop moo fi magan ci ñeent ñi nga xam ñoo sosoon dëkk bi ñu gën koo xam ci Baja Njuga ñu teg ca Birama Fatim Diop ñu teg ca Maysa Degen Diop seenub jigéen di Asta Diop ñii ñoo fi nekkan di fami Njóobeen yàlla dogal ñi fi nekk ñëpp tey itam ñenn ñi ay jarbaat lañu ñenn ñi ay doom ñenn ñi ay sët ba ci nun ñii tey comme noonu mu ko waxee nag ni la demee yàlla dogal mu des fi nag fas yéene yeggale naalum ñooña yàlla na ko yàlla may xel ak sago ngir mu yeggale naalum ñooña di la fàttali nag ni ñetti doomi baay yi nga xam ñoo nekkan fii ci dëkk bi tey sanc dëkk bi kenn ku ci nekk am na barab boo xam ne bii am na ku la fa féete woon di fa taxaw di ko doxal ndax dëkk bi yàlla dogal na ba mosuñoo am len loo xam ne lu ñuy lijjanti la luy génn dëkk bi man day fàttalikuwuma ko ca magit mosuma koo nettalee ndax lu mu ci masaa doon rek ba fi bàyyi góore ñàng waajuru sëñ Maysa mii borom dëkk bi nekk buñ masaa tase ci kippaaru bàyyi Idriga lu ñu bëgg a jëf deenu ko jëf waaw lu ñu bëgg a waxit deeñu ko wax ndax booba ay jàmbaar a ngi fi ñoo xam ne ñii ni amuñu ngànt te yàlla xañu leen seen wërsëg ak seen doole ca nangu nañu ko cee def lu demee ni loolu moo doon seenu taxawaay ñoom ñooñu lépp lu fi masaa am lu ñu bëgg a yittewoo rek suñu teewee ca kippaaru Idriga deeñu ko leeral ci nañu ko bëgg a leerale loolu ba boo bàyyi góor ñàng moo fi nekk di borom dëkk bi
ba Baye Gora Ñang jóge fii ay ama ñangum ngaay di borom dëkk bi fi ama ñang jógee ay meeru di borom dëkk bi ay meeru Meesa Njaake mais nag mu ay meeru jitaayu ay meeru ak bu aman ñangum ngaay lépp mi ngi teewoon ci loxol Baye Siny mi tey maanaam moo fi nekkan lépp daal ndax ñooñu liñ koy moom itam moom lañu fi tegan mu nekk leen fi ba Meesa Njaake mi fi nekk itam tey di sunu njijaay di borom dëkk beetim li ma mën a xam moo di ni ak moom itam Baye Siny mi la fi teg ndax réeréwul ak moom ci dara te lu muy dugg da koy masla ak ñoom. jërëjëf si kàddu yooyu ci cosaanul dëkk bi ak mag yooyu nga indi xam naa ni ak ni nga waxee daa mel ni kon dëkk bi jaxasoo na lool ci wàllu mbokk léegi ci wàllu jaxasoo googu ak loolu bëggoon nga indi ñu si bu baax a baax maanaam jaxasoo googu daanaka kon dëkk bi daanaka ñëpp ay mbokk lañ de xanaa. dëkk bi moom ñëpp ay bokk lañu koo ci domp rek morom maa koy jëkk a mittitlu ndax bu fi ñett nekkee di aw góor ak seen jigéen ki nga xam ne tey moom dëkk bi toogal fi borom dëkk bi di sëñ Meesa Njang sëñ Meesa Ñang sa jarbaat la ci waa Njóobeen buñ ne jarbaat la ci waa Njóobeen ñoo moom dëkk bi waaye nag itam ab jarbaat la ci waa Njóobeen gépp nag muy Meesa Ñang mi moom dëkk bi tey dëkk bi seen cosaan Jóob la di waa Lamjaan Jóob mooy seen cosaan waaye nag it ki nga xam moom dëkk bi tey yàlla teg ko fi mooy sëriñ Meesa Ñang ni ci topp itam di waa Ngéyeen itam ay bokk lañu yoo xam yu ñu jaxasool lañu ci fànn dëkk fànn mbokk ak lépp itam kon dëkk bi amuñu kenn koo xam ki ku leen rax la ñi ci des itam di waa Njaañ itam seen cosaan lépp fii la woon ndax cosaan munta paase ndeyam di Jóob maamam di Jóob. waaye daa mel ni Lamdiane buñ ko tuddee xel yëpp dem ci Touba Kane ana loolu lan moo ko waral ndax mag ñi ñoo ko liggéey wala lan moo boole Touba Lamdiane ba buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci Touba Kane ak Lamdiane ban taxawaay la am ci Touba Kane. waaw jërëjëf loolu nga ma laaj dinaa sawar ci pour tontu la ci ndax Lamdiane bu ñu ko tuddee rek xel yëpp dem ci Touba Kane ndax nag li nit ki mënut a seere lu may li mu xam fi ne li may kii nii dina am loo xam boo ma ko laajee dina ci mën a am lu may leerlu ndax sëñ Fallu Kan yal na ko yàlla yërëm te yeexe ko dolli ay leeram li mu toog lépp ñëwul Lamdiane daan jëkk ba yàgg mu ne ma ndax sañcu Maalik yi jaxasoo na ak pincum Lamdiane ñu ne ko jaxasoo nañu mbedd dafa des fekk na li ma la ni waa Ngéyeen bu sëñ Modou Kan masaa ñëw Lamdiane rek ma ngay dal ca kër sëñ Maalik yi googee fa lay dal dëkk ba bépp fa la ñu koy fekk ak traay ngeen koy fekk ak lam war a doxal lépp ñu doxal ko ba ñu yeggan ci sax ndigal mas naa ñëw benn yoon ñu dem Touba Kane di déqi ji booba jamono melul ni mel bu ñuy déqi ji dañuy yor ay ëllëer fekk na fi ay Pa Aliou Diop ak ay Abdou Diagne ñoom mag ñoo ñëpp yàlla dox ñu jiitu tey yal na yàlla dolli leer bi ñu demee ba nga xam ni nekk nañ ci ndigalu sëñ bi yendoo déqi ba ngoon jot ba wàcc jot ñuy wàcc bi sëñ bi toogee di yiwi taalibe yëpp booba jamono melul ni mel ndax fi mu ne mën ngaa xëy déqi lu bari 30 minutes booba ay loxo la ñuy déqee loolu maa ngi koy fàttaliku bi mu yiwee nit ñi ba pare mu ni yéen waa Lamdiane ngeen baal ma tuuti ma am lu ma waxtaan ak yéen ndax yooyu jamono sëñ Modou Kane sëñ Seex la fi nekkalan bi mu fi nekkalee sëñ Seex itam ndigal li daa ñëwit yàlla daana dogal muy ñëw ci sëriñ Maalik gi ca yooyu jamono bi muy ñëw ci moom mu ni maa ngi leen di xamal ni lépp ndigal lu ma sa jóge Daaru Xuddoos ci sëñ Seex yegg si ci man ma jox ko waa Lamdiane ngeen jëf ko sëñ Maalik wax leen ko ngeen jëf ko jote naa ca na ma neex ñun ñëpp ñu daal di noyyiwaat biñ demee ba sëñ Malick ak magam dem ba téye ko ñu yëkkati ko jox ko Baye Gora Mati muy doxal liggéey booba ba ni mu demee moom itam ba yàlla dogal mu jële ko ca loola la dogo delsi ci góora mi tey buñ demee ba ca kanam li ñu xam ci góoraatim ci jaar-jaar yooyu dañ la ko mën a leeral. daa mel ni jaxasoo na lool ak Touba Kane ndax na nga waxee ci cosaan la ba tey kon mag ñooñu noonu nekkoon ci dëkk bi fii ndax mën nga ñoo nettali rek ay Pastef jëf yoo xam ne ay jëfu Pastef la yoo xam ne yu ñu daan jëf la yoonu mën a nettali ngir ndaw ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan te soqee ko si ñooñ ñu mën koo jariñoo. mag ñu am taalibe ñoo fi nekke woon daa jëfe ndigal lool nag te nangu ko nag itam ndax ndigal lu ñu mës a dégg rek teewal nañ ko ndax buñ ca dee tànn ñoom ñëpp mën noo bàyyi kenn ndax dëkk bu yegg ci ñeent fukki buntu kër tey
boo ko dollee muy juróom fukk te amu ci kenn koo xam ki sa yaakaar mas naa fenn fanaan fenn fudul Touba Kane ko loolu jafe na ci jamono jii dëkk bi ni mu day tey yegg ci ñeent fukki buntu kër te mën naa wees loolu koo ci woo rek kan la lay wuyoo seen njébbal yëpp Touba Kane la jëm ki nga xam ni kii moo ci jiitu woon di magum taalu be tim ginnaaw bi nga xamee ni jàll nañ ci magum waa Njóobeen ñi Baye Abdou Diagne moom ku fi nekkan ku ne xam nga ni ku taalibe bu matanub taalibe la woon tegan ca góor a mati ak sëñ Daam Diagne ak sëñ Aliou Diop di waajuru Mangoy mii tey ak sëñ Mortala ñoom ñii ak ay Mokhtar Diagne jàpp ay Moussa Ndim ay Birane Ndiaye ba ci ñii leen fi desal tey jëm ca waa ñàng ñi nga xam ñooy jar baati waa dëkk bi ay sayer ñàng ay meeru ñoom ak ñii leen fi desal tey di seenu njaboot koo ci masa soññ ku ci nekk rek moo lay jëkk a xëy moo lay mujj a wàcce ba fii nu toll tembe lépp ndigal loo xam lu jóge Touba Kane la saa yu ñëwee tim nañu ko daa jëfe ñi ni fi bàyyi ni la ñuy taxaw ci jëfe ko ndax ñoom dara da leen a ñorul lu may Touba Kane la ko wër. li nga waxee daa mel ni taxawaay bi Lamediane daan amoon ci Touba Kane taxawaay bu amoon solo la ndax daa mel ni ay tooli àllarbaak yooyu yëpp daan am ndax yooyu ñu daan lu mel ni ay tooli àllarbaak yooyu ba léegi mi ngi am ci dëkk bi ak ndax ñi ngi koy taxaw ba tey. loolu boo ko waxee dina ci am lu ma leer ndax tooli àllarba ñoom waa Touba Kane dañoo bindoo nit koo xam ni kii ni ku ñu xës xam duñ la fakk tool àllarba ba man mii dogal na sax maa ko yàlla dogal na maa koy soññee boo gisee yàlla dogal ma ni la peccum liir bu neexee yaaye ma jàpp ca wagg ya li may def lépp dañ ma koy defloo ndax tool àllarba boobu Malick yee ko daa soññee sama maam bi mu ko daa soññee dëkk yi ñu wër yëpp ca lañ daa dem ndax booba golle bi daana am taalibe yu fa jóge ngànkal daana am taalibe yu fa jóge këleen daana am taalibe yu fa jóge ndeer daana am taalibe yu fa jóge ndombalax daana am taalibe yu fa jóge ñoom ñëpp fii lañ daa teew seen ndigal di fi jaar mu jëm Touba Kane yàlla dogal na ñoom mag ñooñe ban demee ba lëfin itam tool àll ba tey yàlla mën na dogal na man mi maa koy soññee xam naa sax soññee gi nga xam ne maa koy soññee tim baaxug waa Touba Kane ak nangug waa dëkk bi moo tax ma di ko soññee ndax daanaka ni maa gën di ndaw ci dëkk bi loolu mooy li ma la leeral ci tool àllarba bi ba fii nu toll tembe yàlla ma nattoo loolu ndax kii tey di sama waajur toog di ma wax loo ci kàddu dëkk bi maa ci gën a tuuti waaye moom moo ma defar ba ma mën a génn ci mbooloo. xam naa kon léegi dañuy daal di ñëw nag ci bis bii nga xam ni moom la ñuy taxaw fii ci Lamediane di bis boo xam ni dañ koy jagleel Alhaji Modou Kane ak mboolem mag ñi nga xam ni dañoo bàyyeekoo ci dëkk bi muy bisub ñaan léegi bis boobu la ñuy laaj cosaanul bis bi ak kañ lañ ko taxawal. cosaanul bis bi boo ma ko laajee foofu nag laa dala xamee ndax bis bi dañoo nekk fii di ay tuut tànk nekk fi ci toogaayu Alhaji Modou Kane nun ñi di ay doom ak i sët mu dem ba yàgg daayira wilaaya sosu biñ nekkee ci daayira wilaaya nag di ca nam na bi yàlla dogal yàlla bala nga koo mën a jaamu da nga koy xam mu sant ñu nu ubbi ay daara lu mu masaa wax daara la ciy jiital yàlla dogal fédération kii sëñ Cheikh Mbacke bi doon yor njàngum arab mi ñëwoon fi ba ñu ubbi woon fi arab doon ko jàngale fa mu déparé mi ngi déparé woon ci 24 décembre ma dajale leen ci benn barab ni leen dama bëgg comme léegi ñu ngi yëngu ci daayira wilaaya ba di jàng ay xasaayit di jàng ñu won ginnaaw mbirum àdduna mi maanaam 24 décembre ñëw ngeen di daje di naan ay café xaw ma di daje di naani boisson wala di musique yooyu loolu daal moom dama bëgg ngeen dàq ko fi mu jóge fi ñoom ñu dal may nangul lool nag am ci yéene pas-pas man leen léegi da ngeen di daje kuréel dañuy tàngal café waaw dañuy tàngal café tiim sunuy xasaayit toog di ko jàng ñu dal koy nangu at mi nu ko jëkk a def affaire bi jàll 24 dandu bu 24 dikkatee daal ñu koy xumbal ak ñu koy misik dëkk bi bokkatu ca at ma ca topp ñu wooyi Gay Mbay ak Faama Njaay ñu jàngal na ko yëf ya gën di dem sunu mag ñett li ma la ci waxan ñoonu yilif waaye nag dan noo nangul lool nag ba pare yéene nu lool nag ndax loo ci tàggu mag mu jëkk la ca man la ca sawar ca ñuy dox ci bis bi waaye saa yoo ma saa dem Touba Kane ni sëñ bi de bis ba daa ñëw muy 24 décembre bi ñu daa def léegi te di ko jàngal dañ ko bëgg a gàmmu danaa gàmmu defar na lool
waaye ni ngeen fexe ba daara ji ubbi ba école bi ubbi. école bi Massar Diagne yal na ko yàlla yërëm te yokk ay leeram waa Alaaji Moodu mooma daa wax naan saa yu masaa dem tàggoo ji pour waajal jàng yi mu ni jàng yi def far na lool ñor na lool waaye ni ngeen fexe ba école bi ubbi jàng de moo jiitu lépp. ñu saxal di ubbi école bi ba Massar Diagne yal na yàlla yokk ay leeram am na fi at yoo xam ne yii ni école bi moo ko yor di ko fay tout tànk yi nekk nii ci pinc mi bari na ci loo xam ni man samay rakk ak samay jarbaat lu ci bari tey lu ñu xam ci fay gu Massar Diagne daa fay daara ji école bi ñu di ko jàng fa la ñu ko xamee ñuy dox ci loolu waaye nag téewul ñu ngi gàmmu yàlla dinu dimbali ñuy dem di jàngale di gàmmu dem di jàng di gàmmu ba yàlla dogal sëriñ bi tey di Alaaji Modou Kane làqu bi mu làqoo Góora Sàmb mi dem fi Touba Kane waxtaan ak mag ñi mu nekkal ndax mooy jëwriñu daayira bi waaye bi mu waxtaanee mag ñi mu fi nekkal ay magam ak lenn baayam leen danoo bëgg a dem Touba Kane bu ñu demee ñaan gi bisub Alaaji bi ñu jël ko def ko ñaan li ñu daan def ñu teg ko fi suuf te jàpp bis bi muy bis bu ñuy defum ñaan di ci ñaanal sunu waajur ya fi jiitu teg ci Alaaji Moodu bi ñu teg ci lii tey ba ñu egg si fii ñu nangul ko jox ko waaye nag dama leen fàttali fépp fu taal bi bu sant kan nekk bu yaakaar waa Kaneen dalay wóor ni bis bii bu jotee rek foo mën a dëkk ak loo sori rek loo jige yaanu ca man yaanu ca war a mag yaanu ca war a jiitu ndax du ñaanatu waa Lamediane dañ ciy ñaane waale magu Lamediane waaye Seex Moodu lañ fiy ñaanal loolu moo waral bis bi yegg si fii tey ñu ci dox ba jamono yi buñ demee ba nga amaat yeneen yitte joo xam joo ci mën a teg la luñ ci xam dañ la ko leeral. kon mel na ni gannaaw bi fii Alaaji Modou Kane jógee loolu moo jëlee bis bi ci 24 décembre bi yóbbu ko ci bis bi nga le 1er mars boobaag léegi mën nañ xam ñaata édition ban ka dalee taxawal léegi at yi mën nañoo xam boobaag léegi kañ la wala jàpp nga date bi. date bi nag da ciy am yoo xam ni boo ko bindul doo ci yegg mais nag xam naa li ma leer moo di ni yàgg na trop ndax diggante ba Alaaji làqoo léegi rek xam naa ku doon seet fa mu toll. war naa yàgg lool itam waaye nag yàllaa ngi dogal lu ko jiitoo tim fekkan nañu nekkan ci bis beet di ko liggéey waaye nag lu liggéey bi dem itam ñu di ko delluwaat di ko sant suñu xalifa bii tey ndax li ma ni lu ma def moo ma tax da daa jóg ñëw bu dikkee ni ma yow de waaye dayiral wilaaya nangam ak nangam la war a def lu ma wax rek ma demee wax ko gone yi nangu ko góor mi nga xam mooy président daayira beetim lu ma ko ni gone yi ne nangam rek nangu na ko nangin woo xam ne wu jekk la ma di la fàttali ni waa dëkk bi nag it ay taalibe lañ ci Touba Kane yoo xam ne yii ni lu ñu jëf tey fàtte nañ ko suba la ñuy préparé ndax li ma leer moo di ni li fiy jóge ci addiye yëpp di tege sama loxo man mu xeebu mi sama kër gën a fegg buñ ma ko xasee jox rek jeex na su ma dikkee ni Baye Siny waa dëkk bi ñoo dajal li dañ ko yóbbu ci sëñ ba waxal nu ñuy def dama naa jàkk ni ma demal boo demee loo xam maa la ko wax loo xam naa balaa ñoo tëj rek nga jël si waat ci rek muy tolluwaay bis bi sa cosaan nan ko doon defee ak fi mu toll jamono ji ak lan ngay dénk ndaw yi nga xam ni ñoo soqeekoo ci dëkk bi. waaw bis bi moom ñu ngi sant bu baax nag ndax bis bi cant yi mu làmbool dafa bari ndax ñu ngi sant sunu waajur yi nga xam ni ñoom lañ ñu fekk fii ñu wommat nu jëme wuñ ñu fenn fu dul Touba Kane di sant itam nag Alaaji Moodu mi nga xam moom bis bee itam nag ñu dikk ko màggalal sant nañ ko cant goo xam am na daluwaay te amul yemuwaay ndax bis bi ko xool démb ba muy doon 24 décembre taxawul woon sax daanañ ci def loo xam ne lii ni lu faw ko sunu njort la waaye bi mu demee tey ba yegsi ci ak ñaan di ñaanu way dawle yi ñu di ko ñaanale sëñ Modou Kane boole ceeg di ko sant itam ci taxaw yi ñu taxaw ba nu man liitim ku fi taxaw tey di nga xam ni bis bi bu fekkee tàmbale nañ ko ci fukk yegg na ñeen fukk tey ndax li ma leer moo ni Alaaji Moodu mi ñuy ñaanal dañ koy sant jëkk ñu di ko ñaanal ndax fi na dëkk bi yegg na ci ñeen fukki buntu kër yàlla boole nañu jàngalekat boo xam ni bii ni ci turu Daraame mi ñu bàyyi leen bis bi tey kër gu ci nekk wàcc alxuraan a nga fa man mi de wax dëgg yàlla sant naa ko baax ndax am naa ñaari doom yoo xam ne wàcc nañ alxuraan te loolu kon maa ngi koy sant Alaaji Moodu di ko ñaanal itam waaye bis bi it fa mu toll woon démb ndax loo xam dangaa defoon ab kuréel rek samp ay bant wër ko di naan café jàngi xasaayit woo nañ fi Ablaye Seck yetti at
woo nañu fi Amady Ndiaye lu mat juróom-ñetti at bu ma juumul ba léegi ñu ngi ci xaadim gi waaye ku taxaw ci bis beetim di nga xam ne yokku na ndax bu jëkkan daa naan kafe ba yàgg nga reyub gàtt ba yàgg nga départ ci ginaar ba yàgg nga reyub gàtt ba yàgg ngeen daa rey aw nag jaay ci waa dëkk bi toggal ci gàmmu gi ngeen dem ba tey lu mat juróom-ñetti nag daal bu ma juumul mën naay tëdd na fi te puukare tëralewu ko fi bànneex tëralewu ko fi cant ak ñaan moo ko fi tëral cant gi tënku ci ñett ñuy ñaanal sunu way jiitu yi ak sunu waajur yi teg caat di sant Cheikh Modou Kane ci tàggat gi mu nu tàggat teg nu ci lii ban man cee jariñ ba pare di ko ñaanal itam ci bisam bi nga xam ne bii moom la sunu bis bi mujjee ndax yëf yi danoo delloo mbàtt bi ci ndaali ndax liñ doon def moo nu ko santan ñu di ko def kon bu nu ko dee def ba am ci lu ñu mën a wone wëlbatiku di ko sante cant gu dëgg ci noonu lay doon. da leen di wax ni daara ji d'abord na ubbi ndax léegi si biir wax nga ni daanaka mel na ni daara ji ci dëkk bi daanaka génn na ay tuutànk yoo xam ne mokkal na alxuraan ci dëkk bi wala kon vision Alhaji Modou Kane boobu noonu daanaka kon feeñ na foofu kon Alhaji Modou Kane ku yéeme woon la ci wàllu xalaat kon xam naa loo ñu mën a tënkal ci Alhaji Modou Kane ci lu gàtt rek nga boole ko ak li ngay dénk ndaw ñi ak li nga ci bëgg a dolli ci waxtaan wi su ko defee ñu tëjee ko ñu jox suñu bàyyi mu soñ ñu tëj jotaay bi. waaw Alhaji Modou moom ku mat a sant la ku mat a gërëm la ndax Alhaji Modou ku mat a sant la ku mat a gërëm la duñ tàggoog di ko sant itam ndax borom Pastef la woon borom muk taalube la woon te nag it ku amoon yërmande ci doom aadama yi la nag feggoog rakkam yi nga xam ni ñoom la fi yàlla bàyyi tey ku lim di ngay jóom waaye mun nu caa bañ a jiite kenn cité kenn muy sëñ Abdou Karim Kane koo xam ni kii ni moom boo ko dee xool rek man dama ko naa bi Serigne Touba dem ci géej gi maam Thierno ba mu ko woo dénk ko daara jaak donga ya laaxanu ko ca dara ba mu delsee yow bu Alhaji Modou Kane delsiwaatan kaw suuf dina xam ni sa toogaay bii laaxanu doo ko ci laaxan dara te yegg nga ko foo xam sax faw na sunu njortu may santit nag sama rakk yi ndax itam lu ma man mbaa fu ma yeggit ñoo fa yeggale may ñaan yàlla mi suturaal julit itam yàlla na ma suturaal ba yaakaar dinu am ci man ak yiñ may teg yàlla dolli maa dimbali ba ni ñu ko bëggee ma jëfe ko ni ma di ci jiital ma ngay jóob sama rakk ndax itam li ma leer moo di ni musta jëf lenn loo xam ne lii ni lu ma tàggul la kon ba ko góor a joxee daayira bi boole maa ngi man ni ko jàppale ma moo ànd ak njabootam nangul ma di wane nag itam ci fànn ak sell itam jëf ji ma ngay jëf ndax ma ngay dafa nekk ci daayira bi yore ko nangami at ñuy doxal loolu mu dem ba yàgg mu galfan mu ni wut leen beneen njiit xam nga sell ngoog dinaa ko jàppale la ma mënatuma ko waaye ngeen wut ma jàppale ko ba mu fa jógee itam Maysa Jaañ toog fi di njiit Maysa Touba ma nga dëkk Saam mooy Maysa Bintu moom itam Pastefam la ndax Pastef bi la fi indi yow mii saxal fi sa waajur wi bañ di ko fàttali yow Modou Diop mooy Pastefu Maysa ndax Maysa bu nekkee Touba jóge dëkk bi toxu Touba te di fi jëkk ci xew-xew yi di fi mujj ci xew-xew yi gën cee nangu dàqu cee joxe bere kere bi ñu koy jox daayira bi fii bi ma ngay bàyyi daayira bi ñun seet leen keneen ma jàppale ko Maysa nekku fi ma nga Ndakaaru waaye dañ ni Maysa doy nañu am nañ Pastef ñu jox ko kon Maysa loole Pastefam boobee war naa yee ndaw ñi fi des te am na ñu desee jëf joojaatim ndax gis naa ñu mel ni ñoom itam ñu ngi yëngal ci yoolu ban ca jógee tim ba nga xamee ni moom it yu ci bari waaye lim ci nekk lépp itam teewul mo ngay moom dani Maysaay président bi waaye moo yor ay jéegoom biñ ci jógee ba moom it xam naa galfan jàpp ko ñu teg fi Maysa Jaañum Baye daam itam ku nangu la ku sawar la mu ànd ak Mongoy waaye dara wàcc ci Mongoy itam nag ku jarañee la man de wax dëgg yàlla maa ko mag waaye ñeenaa ko ndax am na yar am na teggin am na sutura te am na nangu maa ngi koy sant di sant mbooloo mi mu àndal guddi ak bëccëg ndax man kat lenn rek lañ ma mas a sas ci daayira bi maa ngi noxo bañ ci bokkeetim bu gàmmu ñëwee duñ na laajub teg duñ na laaj dara seen kër doy nanu lan nu mas di sase seen dépasse kër doy nanu nun koy noonaa la ñële bëgg la ñii bëgg di luñ ca def rek ñu def ko ci waaye mosu ñu noo teg dara ba fii nu toll tembe foofee ñu nekk ca Ndakaaroo tim deenu yëkkati àllarba joo xam deenu yegg ci blim bu ñu dikkee man lañ ma koy jox
ni ma kaa yeetal nu ko sëñ ba maay toog ni leen jox leen diw nangam wax leen diw nangam ñu waxe ko loolu lépp kàddu yi Baye Siny la maa ngi koy sante ndax bu ndigal masaa ñëw mu ni demal loo wax maa la ko wax loo am na fi nag woo xam ba Alaaji Moodu làqoo ñu yóbbu ko Tuubaa kan ba ñu demee ba ma yeggee fa jàll jaw bi ma ko waxee li nga xam moom la waa dëkk wax pare dani ma loolu kàddu yi Siny Diop maa ngi koy sante Baye Siny ndax lu ma man mbaa lu ma xam mooma Baye Dame Diagne dama daa wax defal nii Baye Siny naa ma defal nii Malick yi nekkan fi doon waxal sëñ bee ko defal sëñ bi loolu moo ma desal ci ñoom ba nëgë ni ngeen baal ma ak wax dafa jafe waaye lu ci yàqu xam naa doye dig doomu aadama la waaye ñi ma fi yabal ñu mat la di sant ñi nga xam ni ñooy waa dëkk bi yëpp di gërëm gone yet di ñaan yàlla lu nu man ren bu déwénee ñu man lu ko mag ndax dëkk bu day ni bii boo ko dee gàmmu gi tey boo ko romban boo ko tuddoon tey jii limu million ya duma ko ñemee tudd fii sax waaye li ma leer moo di ni amu ci lenn loo xam ne lii tax na mu fànq ci seen mbir dara amu ci lenn loo xam ni jëlee nañ ko fenn fu naqari yàlla fu may liggéey yor seenu njaboot sax ci teelu bi loolu rek laa leen xamal yal na leen yàlla wéral sàmm leen yiir leen aar leen yow itam fa nga nekk yal na fa yàlla yokk say xéewal dolli fa sa sutura yàggal la fa saxal la fa moog jëmm ji nga àndal sant nañ leen bu baax di sant waa Touba Kane TV itam di ñaan yàlla lu ñu man ren bu déwee ne yàlla mën na ko seenu cant itam nag maa ngi koy delloo ci Serigne Dame mi nga xam mooy président fédération Cheikh Modou Kane di ko gaaralaale sëñ Abdou Karim mi nga xam ni mooy seen tànk ak ëxlu kan bàyyiwuma kenn di ñaanal sëñ Cheikh sunu yaakaar yal na ko yàlla wéral saxal ko fi sàmm ko yiir ko aal ko ba naalu maam ya mu yoroon mu yeggali lépp te am nañ ci yaakaar yal na ko fi yàlla bàyyi ci kàttanu waajuram ga sëriñ laykat ngeen baal nu ak jërëjëf. jërëjëf Baye Abdou ci kàddu yu Pastef yooyu macha allah kon xam naa ñu jox suñu maam rek mu tëj jotaay bi ci kàddu yoo xam ni dénkaane lay doon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan kàddu lan ngay dénk ndaw ji ak boole ko ñaan gi su ko defee ñu gën a xam fi ñu bokk ngir ñu gën a xam niñ ci taxawee. jërë ngeen jëf Abdou Kader Diop maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal di ko boole ñaan gi ak cant gi ak ngërëm di jullit yëpp rawatina taalibe yëpp rawatina waa kër Cheikh Modou Kane yëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp ngir yàlla na yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër barkeen seenum liggéey fa tubaarakalla maa ngi sant di santal Serigne Modou Kane ak Cheikh Modou Kane di sant Serigne laykat bu baax di sant Serigne Cheikhouna Kane na xam naa sax baax léegi yombatul waaye nag mun la ñàkk yéen daal yéen a ngi ci nam bi lu ngeen man lu waaye def ngir yàlla baax na bu dee lu baax waaye la ca des lu mu mën a doon rek amul solo sant naa leen gërëm naa leen maa ngi leen di soññ ngeen dollee góorgóorlu dolli leen a góorgóorlu ndax kat yëkkati ngeen seen baat seen baat ma nga yëkkati ku di jëm kanam na ngeen dollee góorgóorlu yàlla bu na yàlla lafal leen cat guddal fan yi wéral cëri barke liggéey bi li ma waxan bu jëkk rek laa wax mag ak wéradi moo ma tënk waaye sama yéene ëpp na lii lépp jërë ngeen jëf